kon Serigne Alioune Gueye moo nu jàngal zahiram Maodo dani damun xaalisu laa yaqdirul xamla zarratin min ad-dayni awnun lil ahibba wa xussadi Maodo Serigne Alioune Gueye nee na Seydil Hadji Malick nee na deret ju set wecc la nee na attanul lu toll ni atom ci gàcc moom Maodo moom Seydil Hadji Malick nee na bu ndimbal teewee ci loxoom nag ki ko bañ ak ki ko noonu la yamale awnun lil ahibba waxu sadi waaw ki ko añaane ak ki ko sopp nee na bu ndimbal jotee ñoo ci yem kiif kiif kooku dund na ci ay expérience yoo xam ne dégg ngeen ko ci Serigne Abdou dégg ngeen ko ci njaboot yi waaw tabaarakallaahu mais baatinu Maodo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo na ko jàngal soo demee ca ara malikan ja ca biir wax na fa intérieur u Maodo tudd na fa ruuxam tudd na fa nafsam bi ma doon wax léegi moo tax sax may indi bayit bi waaye tudd na fa xolam ñetti secteurs yi nga xamante ni ñoo composé doomu aadama mu ni fali ruuxi nuurun ma nee na Maodo organisé woon na boppam ci ndimbalu yonent bi ak ndimbalul yàlla nee na ba màndi ci xaqiqatul muhammadiya ruuxam màndi ci xaqiqatul muhammadiya ba mujj nekk un esprit indestructible waaw bu dee ci wàllu ruuxam loolu la ci wax mu ni wali nafsin izzatun ma nee na boo ñëwee ci bakkanam nag moom itam nee na yàlla dimbali na ko yonent bi dimbali na ko ak góorgóorlu boppam nee na ba bakkanam màndi ci imaan billaahi nee na ba mujj nekk une âme incorruptible kon tudd na la bakkanam tudd na la ruuxam mu ni nag walil xal bi xubbun ma nee na boo demee ci xolu Seydil Hadji Malick moom itam nee na yàlla dimbali na ko yonent bi dimbali na ko ak góorgóorlu boppam nee na ba xolam mujj màndi ci cofeelu yonent bi ak cofeelu yàlla ba mujj nekk un cœur inébranlable te ñett yooyu ñooy nit nee na nag fii sanan min jamalihi waaw nee na nag ñett yooyu bi mu ko réussir noonu nag moo mujj nag jur ci moom la splendeur de sa grande personnalité wala boog de sa haute personnalité kon Cheikh Seydi Hadji Malick la mu ca teg sax ca boppu xasida ba nga xamante ni bi muy tudd silsilaam caq bi mu nosu waaw salaasiluhu siqat min safai zabarjadin ila sayidil wara yawma tisaalihi defe naa noonu la ko waxee dëgg la nee na silsila Cheikh Seydil Hadji Malick nee na ñi ngi ko tëgg ci urusu zabarjad te urus yi ci dul soppeeku zabarjad ci la bokk parce que urus yi dur moo ci ëpp doole alhamdulillahi si taysir yàllaahu nasma daraar ak dur mooy urus yi ëpp doole ci urus yi moo tax asmaul husna yi moom la ko tuddee ba ca topp ci urus yi bi topp ci dur mooy yàqut xanaa moom lañu indi ci yàquutatul farida muy salaatul fatih ba topp ci urus yi nga xam ne du soppeeku mukk mooy jawhar moom la ñu indi ci jawharatul kamal est-ce que ba ca topp nga xam ne du soppeeku mooy zabarjad mooy silsila Cheikh Seydil Hadji Malick est-ce que beneen burus nag budul yii dana soppeeku waaye yii daal du soppeeku duñu soppeeku moom est-ce que moo tax jamono mun leen fi jële wallaay dëgg la wallaay waaw turu yàlla jamono du ko fi jële te li fekk turu yàllaa ngi fi rek fonction yàllaa ngi ciy kaw mu ngi ci kaw suuf salaatul fatihi jamono mënu ko fi jële déedéet jawharatul kamal te buñ ko tuddee rek mooy symbole tariqa bi dëgg la parce que salaatul fatihi sax man ngaa wax ne xañ na
wàcc na ci beneen wali bu jiitu cheikh mais jawharul kamal moom ci cheikh la masa wàcc musta wàcc ci benn wali salaatul fatih mos nañ ci wàcc ci ku dul cheikh cheikh Mouhamadul Bikri cheikh Mouhamadul Bikri boobu daa dugg xalwa rek di laaj ban salaatu la yàlla jullee ci yonent bi ñu woon ko ci page leer ni ko nag na nga xam ne tabarrukan laa tatarruqan jël ko pour barkeelu mais mënoo koo organiser tariqa borom a ngi ñëw est-ce que est-ce que Allahu akbar dañ ko présenté rek ne ko nga barkeelu ci waaye nag taxoo ko jóg waaw yaa ñi nga am mais mënoo koo def tariqa bu ko def werd de borom a ngi ñëw ci axiru zaman lay ñëw tabaarakallah kooku bu nu ko temps mayen mën nañ ci gën a yaatal lu sore waaw te mooy fi Maodo waxee ni ala marratan minha min na naari fityatun xanaa xamoo ne jotagul ba nëga ni salaatul fatihi yàlla nga koy télécharger ay compétence ba bu ñu demee ca jamono bu yàqu ba nga xamante ni daanaka dootoo gis kuy julli sax ci axiru zaman ci daanaka dootoo gis kuy julli sax foofee la Maodo wax ni ku fa am chance jàng fa benn peru salaatul fatihi doo dem safar moo tax dikkagul sax kon salaasiluhu siixat min safai zabarjadin mais Seydina Alioune Wilane boo ko dee xool silsila Maodo boobu Cheikh Ahmed Tidiane si tudd mu defee ni ay nit la lay tudd nga naan silsila Maodo day alfahim Maodo mi ngi jële ci alfahima yoro jële ci Cheikh Alaaji Omar mu jële ci Mouhamad Nil Ghali mu jële ci Cheikh Seyd Ahmad Tidiane mu jële ci yonant bi ay nit la bien vrai ay nit la mais symboliquement mais baatin ba dëgg silsila Maodo mooy julli yi juróom Cheikh Seyd Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy borom tariqa bi mooy salaatu zuhr moo tax awraati tariqa bi yëpp bëccëg la ñu wàcc amul benn weer ci tariqa bi bu wàcc guddi te salaatu zuhr moo jëkk a wàcc moo jëkk a wàcc ci julli yi moo jëkk a wàcc ci julli yi moo tax awliyaa yi Cheikh Ahmad Tidiane yi ci jëkk a wàcc comme ni yonent bi jëkk a wàcc ci anbiyaa yi kuntu nabiyan aarifan bi nubuwatihi te booba lu mu ca teg wa kaana aadamu baynal maa'i wa tiin cheikh ni may itam kuntu waliyan bi nubuwati alima aarifan bi wilayatihi te booba wa kaana aadamu baynal maa'i wa tiini cheikh jantu njolloor la mooy shamsu zahirati kon awraat yëpp ci tariqa bi bëccëg la ñu wàcc maqaama yépp ci tariqa bi guddi la ñu wàcc moo tax laylatul israa ngay dégg laylatul xatmiyati laylatul katmiyati laylatul nisfi shaaban laylatul jumaati waaw layla bu dee maqaama layla mais weer di tariqa bi yëpp bëccëg la wàcc moo tax weer di tariqa bi yëpp benn bu ci nekk man nga koo làmb daj ko ci alquran man koo làmb daj ko ci hadis man koo làmb daj ko ci ijma mu am teguwaay bu wér ci hadis am teguwaay bu wér ci alquran am teguwaay bu wér ci borom xam-xam kon boo koy contre da nga daanaka boo bëggee noppul da ngay yebal sa xam-xam ba yebalee sa xam-xam xëy na mu gindi la voilà moo gën nga contre ko ci bakkan te xamoo fu mu tege waaw loolu moom beneen affaire la waaye tarixa bi mënut a waaw ku ko xam-xam ci ni waaw gis ku ciy bind sax naa maa ngi waaj a saaga tarixa boo xamante ne ñëpp ay intellectuel lañ waaw xam nga kooku kay nu mu tudd dëgg la nu mu tudd cokkaas la kon maqaamam guddi la wàcc moo tax ku ko am il faut nga nëbbu ko ndax day nuru cosaanam moo tax ku ni may diw rek doo moom waaw guddi dafa nëbbu moo tax lu ca wàcc il faut mu nëbbu moo tax borom cëri yàlla yi dañuy nëbbu waaw ndax cosaanam la nuru moo tax ñu naan bëggul woote wilaaya ak yooyu waaw moo tax tarixa bi kenn du ci woote wilaaya loo xamante ne boo duggee rek doon ko daa jër xuloo boo màggee déedéet wallaay jërëjëf daa dugg rek doon cuuju tarixa bi doon ko sëñ Babacar du waxantu déedéet te nee na nenu tarixa bi mooy fa baydatuhu nee na nenu tarixa bi mooy kii soog a ñaan wird nee na cuuju tarixa bi mooy ki am fatxu nen bi mooy ki ci dugg te amagul fatxu
mais koo xamante ne bu fii xiini xaasa biha shafaatul Mustafa maa al wilayati mahdudan bi soxbaani loolu la Seydi Hadji Malick Sy wax. nee na boo tàllalee sa loxo ñu may la werd rek nee na nga raay nee na am nga ñett doo dem safara registre saxaba yi ku ca xool sa tur fekk ko fa boo ko yëgee boo ko yëgul waliyu kon silsila bu njëkk bi di Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mooy salaatu zuhru ci Maodo ku ca topp Mouhamadul Ghali mooy salaatul asr waaw Mouhamad bu Talib loolu bëggoon naa nga leeral ko ci waxtu yooyu ngay tudd ndax ñi nga xam ne jànguñu seen alawa dafa suufe boo naan salaatu zuhru ak asr mën nañ ko bañ a xam mooy julli tisbaar d'accord salaatul asr mooy julli tàkkusaan waaw tabaarakallaahu ci Seydi Hadji Malick Sy muy Cheikh Mouhamadul Ghali salaatul maghrib moo ci topp waaw mooy Cheikh Alhaaji Omarul Fuuti radiyallahu taala anhu xam nga maghrib moo jaar diggante guddi gi ak bëccëg bi moo tax ñu di wax timis wala fa ko yàq mais tams la tams mooy firi effacement est-ce que tams mooy firi effacement waaw xadrata tams boo demee ci kër yàlla am na fa xadra boo xamante ni l'effacement de toutes les traces lañ ko tuddee xadratal amma la tudd la présence de l'aveuglement waaw yàlla nanguwul dara figurer fa lu dul moom moo tax timis noonu bëccëg gi di effacé woo guddi gi di installé wu moo tax ñu tudd ko timis moo tax mooy Cheikh Alaaji Omar loo cay dégg mooy Cheikh Alaaji Omar moo jëlee tarixa bi ci nit ñu weex ñi muy bëccëg yóbbu ko ci nit ñu ñuul ñi muy guddi est-ce que si la Cheikh Seydi Hadji Malick laa lay wax de te timis dafa sacré c'est la fusion des deux temps Cheikh Alaaji Omar moo def la fusion des deux races nit ñu weex ñi jëkk a nekk sëriñu nit ñu ñuul ñi ba àddinay tukki bi Cheikh Alaaji Omar jotee ci yëf yi ba àddinay tukki léegi sëriñ nit ñu ñuul ñi ñooy nekk sëriñu nit ñu weex kooku yàlla noppi na ci dama déggoon ci sëriñ Cheikh Tidiane si mu wax ni sëriñ Muniru Sarr moo ko wax bi fi waa gànnaar ñëwee bi waa Màkka seetsee sëñ Babacar Si nee na mu ni shérif bi yéena nu gën mag ñu jëkk mais noo leen gën mag ñu mujj waaw ndax saxaabatu rasul kenn melul ni ñoom est-ce que waaye sunu mag ñi itam bi Cheikh Ahmad Tidiane préparé Cheikh Alaaji Omar ba jox ko yëf yi ñoom itam kenn melul ni ñoom kon yëf yi nekkatul ci weex ak ñuul bu ca topp salaatul isha mooy julli gee mooy alfahima yoro waaw haasihi bi zulmatiha is yaskunuuna laha akrim bi zulmatiha akrim bi suknaaha waaw julli gee nëbbu gi mu nëbbu sutura gi mu am ak dal gi mu am moo feeñ ci alfahima yoro moo tax daanaka kenn du ko tudd bu ca topp julli suba mooy Seydil Hadji Malick waaw julli suba moom mooy lan xam nga suba moom xam nga timis moom maanaam leer gee jeex lëndëm gi di ñëw mais suba contraire bi la lëndëm gee jeex leer gi di ñëw moo tax bi Maodo ñëwee nag la lëndëm gi commencé nag di jeex nag moom itam di leerati ba àddinay tukki ci ñaari rakkay suba moo tax moom mooy salaatu subhi leeru suba day gën di leer rek xam-xamu Maodo ak leeru Maodo day gën di leer rek fi ne ñu ngi wax 100 ans ñam fii fekk bis bu amee 200 ans na muy leere ci 100 ans yi mooy dina doubler insha allahu rabbi li fekk alquran a ngi fi ak hadis di leeral saa bu téeméeri ati Maodo ñëwee day gën di leer rek lu tax mooy xam-xamam génnul alquran génnul hadis moo tax sax ñi ko doon jéem a contre moom Maodo ci boppam ñi doon jéem a contre loolu mu tudde leen yaa ayyuhan naa'iqu yow ŋaaxkat bi kayfa tunkiru diyaa as-subhi naka ngay weddee leeru suba bi nga xamante ne aaridan bu la gaaree yantashiru day gën di leer rek waaw yow naka nga bëgg a leer weddee moo tax ku bëgg a weddi mbiram mais Maodo ngi lay tonte yow ŋaaxkat bi sax la tuddee waaw sa mbaam mooy ŋaax kon tabarakallahu Cheikh Seydi Hadji Malick ci foofu la déparé muy tariqa bi wax naa la jàng bi wax naa la fi mu jaar ci askan wax naa la fi mu jaar ci silsila ba xëy taxaw nag daal di commencé nag xam-xam yooyu nag mu jëmmal ko ay daara
waaye mu jëmmale ko ñetti zaawiya mu ay daaraam